Salaamaaleykum ñu ngi leen di ziar yéen ñiy seetaan seen bi Al Moutarrez TV ñëwaat seen cours arabe yi comme ni ñu def ba jàng arabe ñu koy liire naka la ñuy liire arabe tey ñëw seen leçon tey ñëw seen araf bii di wax xa ak qa am bi ñaari araf ñu bañ koo jaawale nag xaraf bii di jiim bu fekkee jiimu day am tomb ci suuf bu fekkee nag xanat du am dara beneen xam nag day am tomb ci kaw comme nii jiim mooy am tomb xaun du am dara xa day am tomb ci kaw ñett yi benn bokk ci sa moroom bii jiimun la bii xaawun la bii xaawun la ñaari ban moo seen différence ñaari bii daa am tomb ci kaw te bii amul dara bii xala bi xala waaye bii moo gën a woyof bii boo koy wax day mel ni sa tuñ nga koy waxee xa day woyof xa ngay wax bii xa ngay wax bu dee bii xa day mën di xawalal pudd xa bokku ñaar yëpp xala waaye nag dafa am différence dañ ko jaawale ak xaraf bii di jiim gis nga moo nekk nii xaun xa buñ commencé xa la ñuy wax xi xu xaun xa xi xu fekkee beneen xa bi nag mooy bi am tomb ci kaw nii xa boobu mooy xaw a dëgër day man ci put koy waxee xa xi xu xa xi xu kon li moo nekkoon suñu darsu tey bi ci ñaari xay yi ni ci ñaari xay yi dina xam ne am na différence kon ku am leen lum ci laaj boo ko bindee ci commentaire incha allah dinaan la réponse jaa ngeen jëf ci topp ngeen topp seen bi